booy nelaw guddi gu mu nekk na nga jàng fatiha ñeenti yoon jàng suurat Ixlaas ñetti yoon mën ngeen a jël nag sax fi mu nekk léegi baaqiyaatu saalihaat mooy li nga xam ne waxtu woo jullee ba noppi jullit bu ne da nga ko def te dig nañu àjjana ci képp ku ko matal mu ngi ci risaala fi naa bi sayyidin baaqiyaatu saalihaat mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar ñeent yooyu la ñeent yooyu nga def ko ñeenti yoon subhanallah walhamdulillah wala akbar wala ilaha illa subhanallah walhamdulillah wala akbar ba muy ñeenti yoon astaghfirullah al azim allazi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum mu ngi ci wirdu tijaan yi fukki yoon allahumma salli ala badri tamam allahumma salli ala nuuri zalam allahumma salli ala shafi fi jamii lanam allahumma salli ala muftahi daari zalam fukk da nga mel ne ku saraxe ñeenti junni libidoori wurus te da nga am mujj gu rafet te da nga am tuyaabay koo xam ne at mu ne da nga aji umra te ci mujj gu rafet ngay deexee te yowmal xiyaam képp koo tooñoon wala koo amee loon xaq sa borom mooy féeteeg moom fay ko yow nga selanglu te da nga mel ne ku jënd àjjana ba moom ko muy sa alal sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax kon nag loolu fonk ko jëfe ko bokk na ci li ñuy jëriñ kon boobu bu ngeen jógee ku ko ci xamul mën nga laaj ku ko xam mu noteel la ko nga bind ko wala nga transcrire boo xamee arab wala nga mën a lire arab nga di ko jàngee noonu boo ko xamul transcription baa nga fi ñu transcrire la ko nga di ko def am na